Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokk ji li mbokk talibé yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziaré di leen ñaanal jàmm baax di ko sàkku ci yéen pour yéen ñi nga xamé ni yéenay suivre Baye Lat Diop TV tay nak ñi nga fi nga xamé ni moy Daaru Karim ku ne Daaru Karim nak sa xel day daal di dem ci Serigne Massamba kon nak tay ñi nga fi nga xamé ni moy magal Serigne Massamba édition 2026 ñi ngi fi nak ci dalu Serigne Fallou Mbacke ibnu Serigne Modou Fati Khari waye nak bu ñu ne dal bi tamit sa xel day daal di dem ci fédération Nourou Darayni fédération Nourou Darayni nag ñoo yor xéwal yi ginnaaw bi nga xamee ni nag moo tax équipe Baye Lat Diop TV déplacé wu ñëw fii nga xamee ni mooy ci kër Serigne Fallou Mbacke waaye ñëw kat di dékk micro jëwriñ yi nga xamee ni ñoo nekk fii nga xamee ni mooy ci fédération Nourou Darayni xam naa ni ñu ngi suñu wet ak Serigne Omar Ndiaye di jëwriñ si liggéey bi xam naa ne dañ koy tàllal kàddu gi rek mu nuyoo bu nuyoo ba pare nag leeral liggéey bi fii ni mu fi demee kon Serigne Omar Ndiaye bisimilah. Bismillahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wakal taxaruk ya masukuni sahibadati saytan bi barke Cheikhul Khadim ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñu leen nuyuwaat bu baax waaye di leen siyaare di jiital ci nuyoo beeg siyaare bi Cheikh Mamadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko di ñaanal Serigne Mamadou Salim Mbacke ibnu Cheikh Massamba suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mboolem njaboot Serigne Massamba waaye di ñaanal baax Cheikh Mamadou Fadel borom kër gi xalifa sëñ Modou Fati Khari suñu borom guddalaw fanam lool te wéral ay cëram di ko ñaanal mbooloo mi topp ci moom yëpp te ànd ak ñoom ak i rakkam ak i njabootam yëpp barke Cheikhul Khadim di siyaare bu baax a baax waa Lat Diop TV ñu ngi koy siyaare bu baax di rafetlu initiative bu rafet bi nga xamante ne def na ko ci feeñal liggéeyu Cheikh Massamba waaye jaarale ko fii ci kër Cheikh Mouhamadoul Fadal ni ngeen ñu gisee nag ni ñu ko baaxoo defee at mu ne ci màggal gi saa buñ dikkee ni nga xamante ne moom la ko waa kër Serigne Massamba yëpp di defee waaye rawatina waa kër sëñ Modou Fati Khari yi noonu lañ koy defee at mu ne fii ci màggal gi di ko dundal ci ni ko Cheikh Massamba baaxoo xame ndax ku ne kër sëñ Massamba ne ay bernde waaye ku ne kër sëñ Massamba ne joxe ñam waaye ku ne kër Cheikh Massamba ne ay xasida ak jàng noonu rek la ñuy dundale màggal gi mooy saa buñ xëyee danañ defar ay bernde buñ guddee danañ ko dundal ci xasida ak arxuraan buñ xëyee moom lañ koy ubbee kon daal màggal gi noonu lañ koy dundee saa su ne ànd ceeg suñu jëwriñ yi nga xamante ne ñoom lañ àndal muy jëwriñ sëñ Mudja di jëwriñ fédération bi waaye ànd ko jëwriñ sëñ Pam Ndiaye mi nga xamante ne moo jiite mbooleem liggéey bi muy organisateur Nourou Darayni waaye ànd ko jëwriñ yi ñu feggool muy sëñ Fallou Xuma ak sëñ Ousseynou Sow mi suñu wet nga xam ne moo jiite café gi ak mbooleem jëwriñ yi nga xamante ne it ànd nañ ci teew lépp nag bëgg rek dabu bëggug sëriñ bi ci li nga xamante ne noonu lañ ko digal mooy taxsimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaalil minnati min wax seen muhassab noonu rek lañ koy dundale mooy dundal ko ci sunna waaye ci tudd yàlla ak sikar ak salaatu ala nabi